mbokki xaritu internet yu Albourakh Events TV ak Dakar Live ki ngeen janool xam ngeen ko il n'est plus à présenter ci paysage médiatique bi DJ Yves animateur Global TV mais aussi doon ki nga xam ni moo yor communication wu Subatel musique ak communication wu Zénith le 29 juin ak Sidi Diop grand Yves maa ngi lay nuyu du ñàkk internet yi ñu ngi doon xaar ku mel ni yow pour lu jot a am ci actualité tey journée bi yëpp ñu def benn synthèse benn récapitulatif donc maa ngi lay nuyu grand. maa ngi lay fay Diagne di nuyu waa Albourakh Events TV ak Dakar Live TV. alors tey ban analyse wala ban observation nga am ci yow xam nga musique génération bu ne jaar na fi conflit bu ne am na fi mais bu am tey di Sidi Diop dem seeti frère am Wally Ballago Seck donc du ñàkk am nga ci observation. l'histoire retiendra que ci atum 2024 li ñu bëgg ñu bëri bëggul woon yàlla def na ko am na ñu mu arrangé wul am na ñu mu arrangé te dama ne tey li ma gis man dama waroon dem. bokkoñ délégation bi mais à la dernière minute ma am benn urgence maas bi may woo sax ma ne ko dama am benn affaire may régler nii mais gars yi dem nañu parce que tey pour man fii la Sénégal war a nekk showbiz fii la war a toll c'est-à-dire mën ngeen showbiz ci génne way lu gën a neex def album bu gën a nice mais mu yam foofu bañ a génn ci ay détails te détails en général ñu koy def du doon artistes yi parce que man musuma toog ak Wally ci bi nga xamante ne maa ngi nekk di liggéey ak moom ci côté communication ma dégg mu wax lu ñaaw ci artiste musuma ko dégg c'est-à-dire da nga naan toog ak moom sax di wax ba xaw a di laal di tudd turu artiste rek dafa tàmm geste bi parce que bëggu ci wax donc kooku xam naa ko koo àndal 10 ans nekk ci wetam di liggéey ci ay programme am liggéey ci événement am xam naa ko si di la même chose dañu toog benn jour mu ne ma Yves man dama bëgg Wally waaw te bëgg naa def dara ak moom boobu lii xewagul ah boobu jàppaguñ sax Zénith ma ne bëgg naa def dara ak Wally ma ne ko mais loolu du sax loo xamante ne nga koy bëgg wala nga koy bañ dafa war a nekk ma ne ko parce que musique sénégalaise li ko gën a yéexal mu développé ni mu war a développé woo toll fi mu war a toll mooy ñàkk dafay featuring entre les grands artistes loolu mooy li gën a tàddeel musique bi ce que Youssou Ndour ak Omar Pène li ñu comprendre en 94 après Baaba Maal ak Thione Seck comprendre ko Ismaël Lô ak Thione Seck comprendre ko génération bële comprendre ñu ko j'aurais bien aimé gis Nder ak Pape Diouf benn featuring gis Sidi Diop ak Wally benn featuring Momo Dieng Sidi Diop benn featuring Thiat Seck Sidi Diop benn featuring Titi Viviane et tant d'autres mënoo lim ñëpp mais malheureusement des fois du ma comprendre la mooy tax duñ ko def te aussi ñu ci bëri duñ leen ci encouragé da ngay gis animateur bu invité artiste sax du ko encouragé pour loolu da koy day mel ni day bañ bu ko laajee mu am ci réponse bu ko naqari te pour man noonu la musique Sénégal war a demee li ko war a gën a doxal loolu ci la bokk te ba léegi comprendre guñ ko. d'accord mais li kaddu yu yëkkati yi nga xam ne Wally moo ko yëkkati jëmale ko ci Sidi ne ko doxalal. bul tiit bul am problème dina feesam du fees da nga ciy réussir te boo jàllee ci Zénith ñëwal man ak yow ñu ànd dem def Bercy teel ma ko wax man bu ma amee agenda sax ma annulé ko kàddu yooyu noonu boo xoolee kanamu Sidi da ngay gis ne dafa gën a rassuré que ni Zénith bi muy dem ndam la fay am kàddu yooyu am na solo. Wally nit ku baax la c'est-à-dire il faut le dire quoi nga nit bu melee ni mu mel baax da nga koy wax boo amee beneen jikko nëbbal ko del fësal mbaax mi. man dama ko fréquenté xam naa ban façon nit la c'est-à-dire Sénégal fii ñu nekk amul artiste bu ko fi gën xol amul koo ko gis na ma ko wax te wax naa ko tey wax naa ko ci télévision bi fu ma toog c'est-à-dire man li ma xam ci nit man taalibe Baay laa yàlla dafa maa dimbali man am naa Baay Ñas am naa Cheikhu Tidiane am naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam donc keneen ku ma amul garaawul moo tax li ma bëgg wax laay wax li ma yëg laa ni ma ko yëgee laa koy waxee Wally Seck nit gënu ko ci Sénégal maas mi xam ne li may wax toog nañ waxtaan ba taay ma ne ko ak lu mën a am ak lu gaay détail bu gaay bëgg jël def ko sama diggante ak Wally man xam naa kan mooy Wally Seck xam na kan mooy Yves te toog nañu fu kenn nekkul ñu wax man ak moom toog naag sama nit ku nekk ci moom fu kenn nekkul mu toog am ay seede yu mu yóbbu ci man donc tey bu ma gisee mu def lii mais Sidi Diop dem yégal Wally Seck événement am
mais loolu normal la pour ma. ay nitu Wally dañ doon wax naan Sidy dafa xeeb Wally boolewu ko ci affiche yi parce que affiche yi gis nañ ci les grands noms de la musique sénégalaise buñ ci gisul si Wally Seck ñu bëri ñu ngi doon génn naan du yoon ak li Wally Seck ak Sidy yëpp waroon na ko dugal ci affiche bi mais tey jii si rencontre Sidy Wally Sidy leeral na ko que ni Wally moo nekkoon ci moment wu naqar moo tax mënu ko ci woon boole donc tey jii ñu bëri tëj nañ seen ay làmmiñ muy camp wu Sidy ak camp wu Wally loolu ñun mënuñu woon wax loolu parce que booy def événement da nga am stratégie de com li si def ni tey li c'était programmé il y a 4 ou 5 mois ci ginnaaw ñun lu ñu dencoon la quoi moo tax à chaque fois kere bi ma Dakar laa di jël di ma wax ma ne ko non mais Wally Seck dafa am événement mais du tere bu fekkee yaay fàttaliku man maa ngi xaar man Yves Wally def vidéo encouragé frère am donte day tëgg le 29 wax naa ko la waxuma ko donc mun nañ ko génnewaat vidéo yi parce que xamoon naa ne day am mais mënu ma woon wax ne Sidy tel jour dina ànd ak gars yi wala dinañ ànd ak Sidy dem seeti Wally Seck parce que ni ko ne sa stratégie de com da ngay bàyyi bu bis bi parce que ni mu amee ni moo dàq bu ñu ko annoncé woon parce que xëy na bu ñu ko annoncé am na ay des gens mal intentionnés mënoon jaar ci suuf jéem ko yàq wala fexe ba rencontre bi du am. tey li Wally def ni dina apporter lu bëri ci bés bi parce que gis naa sax ci ay commentaires yi faramaare naan man décidé wu ma woon dem mais à partir de maintenant man wàcc naa dinaa dem ci Zénith boobu donc rencontre Sidy Wally am na lu mu apporter ci showbiz mais am na aussi lu mu apporter ci événement Zénith bi. xam nga Wally ak faramaare nu mu demee Sonko ak Pastef Wally ak faramaare ni mooy Sonko ak waa Pastef ñoom boo bëggee Wally ñu bëgg la boo bañee Wally ñu bañ la. c'est-à-dire noonu la ñuy fonctionner et j'adore ça parce que nit da ngay mën sa nit c'est-à-dire ñun dañ la Wally point ku ko bëgg nañ la ku ko bañ même boo xawee am tuuti détaillé Wally ñu commencé la dal sa kaw. ba ñun animateurs yi sax yenn saa nga xaw a wax ci Wally ñu mere la ne xool kii daa bañ Wally. donc mais loolu li ko indi yëpp mooy cofeel bu ëpp ci nit da koy indi tey des fois nit mere la ndax Ousmane Sonko cofeel bu metti moo am mais suba xëyaatal tey nga ne vraiment Sonko gis nañ ne mu ngi def liggéey bu rafet ñu delluwaat ne la yaa baax foofu la Sénégalais toll faramaare ni aussi foofu lañ toll ak Wally te ay nit lañ yoo xamante ne wax dëgg yàlla nag dañoo mën seen artiste waaye mën seen nitu artiste maanaam bu Wally tey xëyee tey comme def ne Sidy Diop man xam naa dama am programme mais su ma ko teelu woon jàpp ma teel a yëg sa bot damay annulé sama bos wala du ma ko sax jël ñëw jàppale la waaye dama ne nañ dem gars yi jàppale la nga dóor mu daanu loolu dina inciter yenn faramaareen yu bëri fan su Wally Seck yi ñëw ndax waxu Wally Seck donc tey li si def nii tey am na lu bëri lu mu yokk ci événement Sidy Diop bi Zénith bi. waaye tamit wax na lu am solo ci communication bi nee na def ngeen fii communication bi à temps li war yëpp def ngeen ko fii mais nag li des moom mooy Europe parce que Zénith Europe la yow mi nekk ci communication bi yor ko est-ce que yéen a ngi waaj pour teel a dem liggéeyi foofu noonu. déjà am na ñoo xamante ne ñoo nga fa déjà ñoo xamante ne fa lañ basé wu ñoom Baye Niass ak yenn gars yi déjà ñi nga xamante ne demoon nañ ci voyage ba la toog jékki sax dafa am événement bu war a am le 24 Las Palmas ak benn festival bu fa war a am bu Sidy war a jaar playback ak benn label Hermanos Thioune samay xarit lañu seen sœur Penda sama xarit la bu fa jógee dem Belgique bu jógee Belgique day daje gars yi biir Paris dem def publicité doxantu biir Paris benn une semaine sénégalais xam ne ñëw na mu dellu siwaat ñëw def préparation sortie album mais actuellement nii gars yi commencé nañu jaay billets yi foofu am na benn staff bu fa nekk ñu commencé jaay billets yi donc ñun li ñu fi xawoon tardel tuuti sax mooy yenn kiiwu parrainage yi ñu yóbbu nii détails yu sew yi mais bu lii weesoo rek dinañ am benn équipe boo xamante ne même bu dee benn équipe de 5 personnes dinañ jiitu commencé def tapage bi foofu. côté prestation playback parce que avant Sidy Diop di yéeg il faut ay artistes yu yéeg def prestation gis nañ tey ngeen génne ay affiches yu bari Demba Guissé Pendo Guissé gis nañ Rema xaw ma wan waaw yooyu ñooñu yëpp Marie Ndiaye voilà ñooñu comment ça a été pour ngeen am leen ak sélection bi comment ça s'est passé parce que gis nañ fi ay yeneen xale yoo xam ne aussi ils sont en vogue xew nañ xale yi bëgg nañ leen ku si mel ni Soxu Bébé ñeneen ak ñeneen est-ce que prévoir ngeen ñooñu aussi élargir ko wala. des na moo tax ma la stratégie de com la c'est-à-dire bu ñu yóbbulee sa lettre ba pare ba def la c'est-à-dire il faut ñu respecter aussi artistes yi artiste doo toog téléphone ay yow invité naa la Zénith non. ça se passe pas comme ça. déedéet képp koo gis ñu defar ko affiche dañ ko yónnee lettre par mail invitation def turam def cachet def lépp yónnee ko ne ko invité nañ la boo liiree sa lettre waxtaan ak sa staff ba pare sa manager yeeg yëpp ci nga doog a revenir gars yi ne leen d'accord naa moo tax boo gisee bu ñu gën a dañuy def confirmer parce que y a plus de 50 lettres dem ci artistes yi 50 d'après li ma jàpp man y a plus de 50 invitations ci artistes sénégalais yi bi ko Maxo waxee ñu ñoo tiit ne ko Maxo mais ñooñu fan la ñuy jouer ci kaw scène bi.
mu ne Yves dama bëgg ñëpp bokk ci fête bi parce que Sidi moomu ko Sidi même bu ñëwee way ñaari morceau baax na. moom Sidi wax na ko sax. waaw wax na ko. ci maxu la njëkkee maxu dafa ne moom fi mu toll ci Sénégal nekkatul maxu pour Sidi Diop kese mais artistes yëpp dañu yaakaar ci moom donc tey buy def lu mel nii tey dafa am génération Sidi boo xamante ne rêvé nañu taxaw ci kaw seenu Zénith comme ni ko Youssou Ndour doon defee mais Youssou Ndour li mu daan yóbbu ci artiste dañu doon wax mais grand bi xaru ñaata la ñu playback ñu ñëw defal ko benn 1 heure de temps boo xamante ne lépp playback la 2 heures de temps bu ñëw def moom show am pare ci. donc organisation dong la laaj même bu dee 50 ku ci ne di nga mën a am sa benn 5 minutes 50 yëpp peut-être mën nañ bañ a dem am ñoo xam ne dañu am programme fii au Sénégal duñ mën a dem mais tey ñi nga xamante ne yónnee lañ leen seen ay lettres ñu ngi ñaan yàlla ñëpp fekkee ko et puis mu nekk fête Sidi même bu ci amee ñaari morceaux baax na. D'accord. Vous les animateurs connus à la télé DJ Yves DJ Boubsou Pape Cheikh Diallo Cheikh Sarr Abba ainsi de suite Kheucha nangam ak nangam lu tax ngeen boycotté Zénith bi. Presse en ligne bi animateurs yi si nekk mel ni ñoom Diagnar ñoom Adji Dakar Live ñoom Zeyna Bamba Fifita nangam Momo ak Abdou Salou Dakar Buzz ñoom ñoo yor ci nekk ci communication bi nii. luy problème bi ba animateurs yu mag yi seen ay télé ak seen ay plateau defuñ promotion wu Zénith parce que ñoom seen liggéey je rappelle animateur moom moo koy def promotion wu artiste bi luy problème bi yéen yéen leen ko demul wax ak ñoom wala ñoom ñoo deful seen liggéey. xaar. bon ma wax naa ko bërki démb am na ko ma doon laaj même question bi siiwal ko ma ne ko bon man dañ ma ci exclure parce que man moom comme maire communication man depuis le début maa ngi ci wax sama plateau démb ak Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye prétexte bi c'était ñu ñëw waxtaan ci Zénith bi mais Cheikh Sarr mu ngi ciy def communication. Cheikh Sarr waaw Cheikh Sarr gis naa mu ci def communication ñeneen ñi. bon xam nga pour man dafa am loolu boo ko moomee nga bokk ci bul xaar ñu woo wala naa la kaay def ci parce que c'est liggéey la c'est-à-dire ñun animateur lii war a defee mooy événement am surtout événement de dimension yii nii yow waroo xaar da nga war a yow saa yi def émission di nga jël benn 5-10 minutes boo xamante ne di nga naa bu leen fàtte kat parce que nangam parce que c'est liggéey la parce que bu ko Youssou Ndour defee nga wax ko pourquoi pas bu ko xale yi defee doo ko wax donc man ci sillage boobu laa mës a demee. Est-ce que du problème de animateur yi am artiste. bon même boo amee artiste dinañ ko wax te dee Wally bu amee événement maas man moom Diagnar dëgg ma yàq animateur yëpp a ciy ngal-ngali te Wally du ci woo kenn peut-être luy problème non Wally du woo kenn waaw mais lu tax defuñ ko ci Wally nit ñi ñooy dem par spontanéité te loolu dañ ko war defal Momo Sidi defal ko Pama ngi ni di waaj a def Grand Théâtre mook Sabel man li tax mënaguma ci def communication bu parce que taluma ko instant bi te événement bi dafa en juillet la def des na quoi sànq après Zénith maa ngi waxtaan ak maar frère am ma ne ko maar dimbali ma rek ma jàll ci lii su ma ci jàllee ni ma porté bu Sidi Diop noonu lay porté bu Pama non seulement animateur laa sama rôle la mais aussi da nga am ay liens yoo xam ne koy am ak yenn artistes yi Demba Guissé bi muy def anniversaire am dama ko porté parce que Demba sama Demba la Demba 2004 ba léegi man ak moom donc Demba sama Demba la quoi bu def événement du ma xaar Demba woo ma naam Yves dama bëggoon promotion nangam damay gis affaire yónnee ma affiche bi mu anniversaire ma ko yónnee ma affiche bi ma dugal affiche bi dem teg ko ca télé ba wax ci damay xëy après gis moom mu dag ko sax dugal ko TikTok am donc nit ku humble la ci côté boobu noonu mooy moom dafa spontané tey problème Wally Seck ak Pa Sidi bi mu amoon France ak bi mu war Dôme de Paris mais Demba dafa def vidéo ne maa ngi soutenir sama frère Wally Seck ni mu ko defalee tey si defal na ko Wally bu kenn xew la koy defal mais par rapport ak animateurs yi bon nañ jéem a xoolaat rek lan mooy rôle animateur déjà. animateur mooy bootu ci artiste léegi parce que nag Yves nañ ko waxtaanee nag yéen grand yi nag xam nga ñun bu ñu ñëwee yéen a tax donc kenn warul boot ci artiste animateur. artiste moo war a daw ci ginnaaw man dañ ma daan nettali que ni ñoom grand Michael Souan bi ñu fi nekkee. artiste bi mooy daan daw di la wër. buntu rajo di xaar nga pare émission. waaw di la wër mais léegi animateur bi moo naan waaye Wally xam na ma waaye Sidi xam na ma animateur yi léegi ñooy. est-ce que tamit artistes yi tamit léegi am nañ seen indépendance aussi. animateurs yi ndax am nañ indépendance bon ñu ci bëri xëy na amuñu indépendance mais ñun ñu am suñu expérience am fu ñu jaar ñun dañ daan toog sa buntu kër nga jël fëgg sa néeg ne la artiste tel mu ngi lay seet après artiste dañu ñëw sa xarit def la xarit. di ñëw di la fréquenter di toog ndox yow booy génn sa des fois dem ay soirée nii dañ la na ngay dem soirée waaye bàyyi ma ñu àndaale parce que foofu la animation tolloon. mais léegi c'est le contraire de. léegi nag animateur mooy dem di wër artiste bi te loolu c'est dangereux
boo xamee yow li nga yor médium bi nga am pour man da nga war a toog xaar ñu ne la am defal ñu man je me rappelle bi Wally doo génnee single yàlla na ko yàlla yaram kii na Diouf Diaga dafa woo animateur yëpp ñi mu ci jot am seen numéro ne leen jàppal leen sama doom ji Prince Art joololi bu njëkk ba bu Pape Diouf waroon génn wala Titi wala kenn dañuy woo animateur bi bu la mënee sax de convoqué ne la est-ce que mu ñëw jaari studio déglu balaa ñuy génne album nga joxe sa xalaat boobu respect boobu la ñu amoon ci média bi mais léegi animateurs yi war nañu gën a mën a xoolaat ni ñuy doxalee parce que tey li nga yor dafa am doole média dafa am doole micro caméra dafa am doole c'est-à-dire mën nga ci yàq mën nga ci defar donc bu fekkee yor nga lu mel noonu war nga déjà benn nga xam ni nga ciy demee mais aussi ni nga war a comporter ak artistes yi parce que artiste yow yaa koy jaay moom mënu laa jaay artiste du jaay animateur mooy jaay artiste moo animateur bu xam sa bopp war nga mën a yow déjà nga xam ne yow li may def nii sama liggéey la aw ma ci xaaj aw ma ci seen aw ma ci yàq aw ma ci defar li Sidi Lamine di wax bu ci leble bu ci fayle Sidi moo jàngaloon en rajo li ngeen yor ni bu ci leble waaye bu ci fayet bu ci fayantoo xam bu ci leble lim ci bëgg a wax mooy bul def dara ngir dara waaye bul def dara aussi ngir dara maanaam tey nit ñëw na tey ne laa waaye man dem bëgg nga jàppale mais temps ngi nii kooku lebal na la nga war ko fay waaye léeg-léeg aussi nga am problème ak nit nga koy won ci sa biir liggéey bi ngay def sa média donc loolu la mooy tey ay diw bu leen ko fi tegati te dañoo xuloo diw bu mu dawati dañoo xuloo effacé leen son diw yi man wax naa ko keroog en direct télé patron de presse bu ma ko wax ma bàyyi ci guddi jour boobu laay démissionné man kenn du ma tënk ci sama liggéey parce que li may def boo ko mënoon yaa fay toog doo ma jël ma la koy defal donc animateurs yi nañu am fulla boobu et puis def seen liggéey correctement et puis Zénith bii nii Sidi Diop moomu ko même bu dul Sidi laa la wax ku xool Matar Diop suba te war nga koo yërëm ba waroo xaar sax mu woo la da nga jël sa initiative nga ne man Matar dama koy jàppale parce que li mu teg dafa metti du Sénégal jëlul salle fay 3 millions 500 grand théâtre dem fay perception benn 1 million dem génne ay ticket def ci benn 2 millions après 20 millions nga def sa événement sono beeg yooyu sa waay fee du 100 millions 200 millions ma organiser foofu soo ma di nga ci def benn demi milliard pour organiser événement donc te la nga ciy xaar après yow xaaroo ci mu génn xaalis bi génn ci mais def naa ko da nga ci bëgg te ma loolu la ci wut waay. jot na am na benn point bu am solo boo xam ne bëgg naa nga souligner. Matar ay Zénith yi yu bëri yoo xam ne organisé na ko des événements yi nga xam ne ñoo ngi xew ci Europe muy France wala feneen ak feneen lu ci bëri daf koy def à trio wala à duo mais bi événement bi séntu nañ ne Matar moom kese moo ko def est-ce que gis nañu poids bi nga xam ne moom moo ngi koy endossé en ce moment. waaw loolu la mooy li may wax nii rek c'est-à-dire lii moom la ça c'est Matar Diop Subatel yéen sax daan nañ gis da nga naan benn partenaire bu lay accompagner di dimbali ci nii mais bii bu kenn porté woo jël ko dañ ko war a yërëm quand même man dama yërëm Matar parce que gis naa ne wax dëgg yàlla nelawatul lekkatul naanatul il faut déjà album bi rek lam ca def dafa bëri te Zénith bi ñëwagul donc képp ku nekk ci média actuellement nii muy animateur di présentateur di journaliste influenceur boo mënee wax dëgg yàlla saa yoo xëyee communiquer ci événement du la yàqal dara même bu fekkee ak Matar amul leen benn affinité war nga cee mën a wax parce que ëllëg moo tax te sa liggéey la voilà. d'accord kontaan nañu grand. jaajëf maa ngi lay béggee Diagne liggéey bi rafet na Mass liggéey bi rafet na jaajëfatee.